asalaamaaleykum. salaam patriote yi ngeen baal ma ne dama feebar ne il fallait que ma tontu Ndella Madior Diouf. Ndella Madior man Mouna bu Sonko may wax ak yow dama ne nous on te respecte gis nga ñun bokkuñu suñu ñàkk fayda te doxuñu ci lu ñàkk fayda yow nag bu fekkente ne magum jëmm nga ñu ngemb la nga teg ci ñàkk fayda ñàkk jom ñun pro Sonko yi on n'est pas dedans. Est-ce que je me suis bien fait comprendre ñun bokkuñu ci gis nga sa pouponnière boobu noonu ñun bu ñu yëkkatiwulee suñu alal jox la duñu toog ne dañ lay infiltrer pour quoi que ce soit parce que ñun ay yaay lañu yor ay doom suñu biir kër yaa ngi dégg di ay kilifa te gis nga doom moo xale moomin la xale alalu yàlla la xale mënoo koo def lu bon nga ciy am ndam mënta ne. Maintenant, nous, on s'en fout que tu sois avec l'État. Pour ton information, on s'en bat les couilles que tu sois de l'État. On s'en fout éperdument nga ànd ak État. ànd la Macky Sall jëlal Macky Sall nga boot ko sa ginnaaw ngay xuutari on s'en bat les couilles. suñu nañ ngi nekku ci. yow yaay kan fan nga toj tu es qui tu représentes qui tu représentes quoi. ba ñun tey ñu war laa infiltrer ne dañ lay yàq mais on s'en fout de toi ñun calculé wuñu la sax liggéeyuñu la c'est-à-dire yéen seen classe gii nii Ousmane Sonko dafa sonn ci yéen parce que vous faites vos sales boulots boo leen paree ngeen jël koy takk ci ndodd Ousmane Sonko mais cette fois-ci ça ne se passera pas comme ça hein. Cette fois-ci du xoolal du jàll laa la wax du jàll encore une fois nous on s'en fout nga ànd ak état on s'en bat les couilles suñu ngañ ngi nekku ci liggantewuñu la yow ak ñooñu nga ànd lépp on s'en fout éperdument de vous allez vous faire foutre yaa ngi may dégg ñun liggantewuñu la laa la wax liggantewuñu la mag du fenn ay bàyyil duul nga mën a ndey duul trop yow boo yoree xale yi dans de très mauvaises conditions nous on s'en bat les couilles suñu yoon nekku si ñi xamante ne ñoo jël seeni doom irresponsable qu'ils sont jox la yow seeni doom ñun liggantewuñu la yow mi di toog ci tere naa ay dambal yu xuur ay dambal yu rëy ñun nawlawuñu la pour ton information mais tu vas énerver à la fin merde waay